am benn saxaabi yi ndeysaan boo xam ne bu néewoon doole la moom moo daan jooyloo nit ñi. moom rahib amul woon mbokk Madina, amul woon ci ku mu wéeru, tëgg la woon buy liggéey ay satal. nit ñi dañ koo xeeboon, dafa gàtt bopp bi rëy, ñu def ko rek comme nit ku simple, kenn faalewu du am sax lu mu lekk. yonent bi bu ko gisee da koy lëng fóon ko naan kii mooy sama waay. léeg-léeg mu fekk ko ci marché bi benn bis dafa ñëw saa buy xëy day jaar kër yonent bi, mu ñëw fekk yonent bi new fi, mu laajte ana sama soppee yaay seen ko génn na mu ne ay sama bis yàqu na waay mer. ñoom yaay sa jaaxle mu tourné dem marché di dox ndànk di wéq bant yeeg yooyu, parce que buggul xëy te gisul yonent bi. ndax société bi dañ ko exclure woon, dañ ko génne woon, boole wuñ ko woon, yonent bi boole ko ci. yonent bi ak rek yaa Aysa ne ko Raahib ba ngi noonu mi ngi dox di wéq suuf si, nee na gisu la. yonent bi xam na naqar bi Raahib am, mu dem bu ko dimbale. Raahib mi ngi toog fi muy defaree satala nii di jaay marché, ñu jàkkaarloo moom. yonent bi di ñëw ba seen gaay yi ñu seen ko, mu ne la nii bu kenn wax. Raahib mi ngi toog rek ci satala yi, ay wax satala. yonent bi di yoor allahu akbar naan leen nii, nit ñi di xool yonent bi di ree. xoolal yonent bi ni muy kafe, xool yonent bi di yoor ba ak sa taf bët yi ci ginnaaw. dañ mën a tiit naa toog ba ca kan moo mu def lii ba jàng yonent bi bàyyi ko xool ko rek mu lëng yonent bi allahu akbar ne sama journée leer na kontaan, commencé waat di yuuxu di jaay. yonent bi bàyyi ko dem. yonent bi noonu la mel ci ñëpp, buggul kenn ku am contrainte, buggul ku am naqar. Raahib bi yonent bi gaañoo sallallahu alayhi wa sallam day ñëw, bu ñëwee kër yonent bi day jooy, day toog di jooy moom Abu Hurayra ba du xam lu muy def. lan moo tax? parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko boole woon ci société bi. léegi yonent bi gaañu na, amatul ko ci boole sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayra day jooy ba ci yàgg mu dem ci marché Madina, mu ne yéen waa marché bi yonent bi gaañu na, bàyyiwul alal, bàyyiwul kër, bàyyiwul àdduna, la mu bàyyi ñun ko koy miraas. waa marché bi tëb daw ne lan la, mu ne kitaaballah wa sunnati. kon sunna moom lañu war a jàpp ñun ñëpp ba mu dëgër, matt ko. loolu la yonent bi wax addu alayha bin nawajis, matt leen ko ak seeni bëri, na leen ci dee fekk. insha allah bu leen ci dee fekkee yéen ñëpp àjjana ngeen jëm. sahaaba yi nii la ñu doon dundee ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kon yonent bi boo amoon àjjana wallahi daf ñu koy jox. mu ne Fatima sama alal jëlal lu la neex, loo bëgg jëlal, laa ugni anki min allahi shay'a, mënalu ma la dara ci kanamu yàlla. kon soo bëggee lu la dimbal ci kanamu yàlla, góorgóorlu ci say julli, góorgóorlu ci sa jaamu yàlla, laakin góorgóorlu ci say woor. parce que kenn ku nekk ci yéen responsable nga ci say jëf. bul nangu ku la nax, bul nangu ku toog sa kanam yoral la àjjana kenn yoru ko. bul nangu ku ne dana la alal, kenn moomu ko. kon yonent bi bu amoon àjjana dana ko jox Fatima. kon loolu mbokk yi, loolu mooy al aqidatu sahiha. kon lii lay la ci kanamu ki yaakaar ni am na ku la mën a yóbbu àjjana, ci kanamu ki yaakaar ni am na ku la mën a xettali ci kanamu yàlla, ci kanamu ki yaakaar ni am na ku la mën a dimbale. déedéet ba yàlla